kuy respecté sa soxna Wally la gën a respecté soxnaam parce que xam na ba nit la da nga ko mës a dégg ci rambax yi da nga ko bëgg mës a dégg ci téel mës ngaa gis benn doomu Wally bu wàcc di tiitaru liggéeyam lay def nag respecté soxnaam jël soxnaam teg ko fu kawe fu mu tegul kenn nag teg ko ci fu baax téye ko ni ñuy téye jigéen ju baax jabaram it mérité ko parce que noonu la doxee au de ni mu la gisee rek la lay ëwalee te gis nañ ni soxna nitu personnalité nit ku am fayda ci boppam la soo amee fayda rek ñu jàppee la ko am fayda mës ngaa dégg soxna fay na mës ngaa dégg soxna dem na parce que Wally dafa lëng nit xam na li jëkkëram di liggéey bokk nañ liggéey bi réerowu ca jabaram ñi ci touche kay ñoo bëgg a ñooy wax rek waaye soxna li est-ce que lii ñuy critiquer nii dégg nga soxna wax ci dégg nga soxna dem ci fenn ah bu fekkoon ne du lu mu déggoog soxna mu doon liggéeyam soxna xam ko soxna jigéen la nag de te fees na place am te mot na jigéen boo ko bëggee manquel mu woon la ne manqué wul Wally kan ba bëgg a manquel soxnaam nekk ci réew mi di doomu réew mi mat li mu doon nag doon jigéen pire muy faale ku dul Wally cër la de ñoom ñaar ku ne jox ko sa morom ñuy sëy moom xam na li jëkkëram di liggéey kenn mës sa dégg ne soxna critiqué na lii ñiy critiqué yëpp kenn déggu ci soxna kon mettiwul li ci des liggéeyam la waaw liggéeyam rek lay def waaw. tonton Wally tey dëgmal bis bu mag yaakaar naa ne jamono ji sax war na mën a tàmbali tey jii nii bis yu mel nii gis nañ ne ko Wally bu daan am Bercy daan nañ gis Maman Diaga da koy jaral mu déplacé wu dem ba foofu taxaw si wetam tey bis bu mel nii Wally tey nan la ko mën a dundee en présence ak tamit manque li nga xamante ne moom mooy tey ñaari waajuram yëpp kenn nekk ko fi. waaw loolu dina ko marqué kenn werantewul loolu waaye nag kullu nafsin saa xatil mawt yàlla moo bind dee moom la njëkk a bind ko dund Wally nangu ko tiim waajuram mu wopp tiim ko mu faatu mu denc ko waaye loolu nag yàlla dafa am lu mu def ci lu mu ñu mooñaaleel muy muñ na loolu bis bi tey ku dul Wally sax boo jegee Wally rek da nga ko ñeemtal ci bis bi waaye nag Wally nit ku gëm yàlla la te nag nit ci liggéey lañ koy fayee Wally dem na liggéey dañuy fii ki ne bàyyi Wally lañ ciy teg loxo kon Wally lii du problème am lii non dina ko wéetal bu ne bu jëlee micro bi ak man ni ma ko xamee waaxu jëm ci chaîne bi dina toqaloo ngañ xolam dana fees parce que yaayam ji ko daan taxaw gisu ko waaye nag yàllaa indi yaay ku indi yaay yàllaa nga fa yàlla jeexul te jógewu fi de te yàllaa indi woon ki ni moo ko jël yàllaa taxaw ci wetu Wally jeex na dañ ko ñaanal rek non Ndiaga du absent non loolu Ndiaga du ñaata liggéey ñoo fi ne fii Wally war a liggéey léegi Ndiaga day lagar-lagari bàyyi fi liggéey bii dem non mais Wally bu demee ba Ndiaga bu absenté Wally du dox Wally na xoolaat boppam Ndiaga li muy liggéey fii moo ëpp doole lam fa bàyyi te bu Wally ñëwee di ngeen xam ne Ndiaga doon liggéey fii si. ñi jàpp ne 10 millions yi nga xam ne Matar Diop may na ko Sonatel xëy na moo frustré Ndiaga wala peut-être am na luy ñëw ci soow mi. yéen xam ngeen Ndiaga ah waaye yéen laajte ngeen Ndiaga non Ndiaga xamul loolu Matar Diop Sonatel ak Ndiaga réeroowuñu parce que Matar Diop Sonatel partenaire u Ndiaga la ku ne xam na ko Ndiaga bokkoon nañu kër bokk lépp Matar Diop Sonatel def geste parce que ci aar bi lu bokk te nit la gis na ne frère am mi ngi def bis am na pour taxaw ko mu jóg taxawu ko def ci li mu man Ndiaga am ci fierté kontaan ci loolu dina tere Ndiaga dem ay 10 millions dina tere yu Matar Diop Sonatel xam nga 10 millions xam nga 4 millions xam nga ñaata la sax loolu mën na tax Wally frustré wu ginnaaw attention Ndiaga yéen tamit Ndiaga googu coxor nan la koy duggee non Ndiaga tolluwul foofu Ndiaga lépp luy jàppale Wally di ko avancé loo def ci ànd parce que loolooy rôle am Ndiaga nekkul nit boo xam ne dafa nekk pour kii moo may Wally kee moo may Wally loolu ñorul Ndiaga de xam nga lu ñorul Ndiaga lim seq ak Wally li Wally ne bu ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak euro ci foofu la ne
non mais loolu ce n'est rien du man dama doon dem deewuma tey du maa ngi wax est-ce que di li ma doon def fii man ma ngay fekk waali fële da ngeen xam lu mu fi téye man loolu la rek njagaa ngi ci yeneen liggéey mais liggéey waali bu nekkee ne bu waali jógee ñëpp jóg rek liggéey bi dootul dox kon waali na defi leneen waali fi mu toll xajatul ci pantre de gileem la ci mbedd mi la jëm njaga li muy liggéey fii moo ëpp doole foofu la waali bu ñëwee bientôt tag rek liggéey baa ngi taxaw loolu rôle njaga daf ci am solo da ngeen dégg ne dañoo tàqaliko ban yoon loolu de boo amee dina ma jaaxal man ndax man yaayu waali ci téléphone njaga euro wax naa njaga dégg may waxtaan ci buntu place njaga mu ne ko njaga kooku du tafaanaar mu ne waa mun ko jox ma ko mu jox ma ko ma ko xam man dama ko doon tooñ kin see ñu draante mu ne fa tawaa tey déglu ma lu ma ñor laa lay wax sama doom képp ku ma bëgg sama doom na ko bàyyi ak njaga njagaa ngi sàmm kàddu googu waalee ngi sàmm kàddu googu te ki ne nag xam naa ko ci am fit goo xam ne li ma wax man toog naag doomam wax ko ku am fulla la te waale du war a yaayam njaga du war a kinne loolu lu leen di xam ñoom lu leen di tàqale pik ak peel bokkuñ sax li ñuy def njaga ci leneen la ne waali ci wéy wi la ne bokkuñ sax li ñuy def déedéet bokkuñ ñuy def waaw. lii am na solo duñu naatable ne waali sa doom la waxoon nañ ko au début mais tey ki nga xamante ne moom moo meññ waali di Papa Thione Ballago Seck moom tamit mën nañ ne sa wóllare la woon xëy na moom moo tax ba lii yëpp tey am tey boo ñu doon ñëwaatal tuuti rek sa diggante itam ak ki nga xamante ne moom mooy Thione Ballago Seck. moo def lépp boo amee sa doom da nga koy teg loxo nag nekkul ni foo jëm uuf ko da nga koy teg ci yoon di ci xulóog moom di ci xeex ak moom lii la bëggaloon doomam muy nit ku baax di ko ñaanal yàlla fa mu jëm yàlla na ko gënal fu mu jógee ku ko xam rek ci bañ nga ko xamee mu doon bañkat te nag du bañ lu dul ci lu dul dëgg rek lay àndeeg nit ci loolu laa ko xam man mu nekk nit ku baax formé njabootam dégg nga yow waa kër waale ku ngeen ci xam waale rek te bu woytoon da ngeen ko xam jël ay doomam yar leen teg leen ci voie bu baax bu nice booy nekk ay jantal booy nekk ay nit ñu góorgóorlu am diine ay doom yu jigéen sax am ñu jàg wàcce alxuraan kon kooku defar na ginnaawam am na wala amul waaw kon nag nañ ko ñaanal yàlla rek moo jur waali te moo doon wax waali rek ay waali xam na waali waaw xam na waali baax ayca bu ñu toogee ak yow nag dinañ wax ci ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 mën nañ ne que yaakaar naa ne moom itam doom la ci yow tey gis nga combat bi nga xamante ne moom mooy le combat royal bi jàll ci diggante Siteu ak Modou Lo combat bi jeex na Siteu nee na Balla Gaye la bëgg a bëreel tey jii loo ñu mën a wax ci loolu. Siteu daa am fayda Siteu kat dafa jóg ñu ne du dem ñii naan day gees ñii naan wuyu la ñii naan lii laa ñii ku ne wax say wax mu jël bëtam xool fam ko teg dégluwul kenn gumba tëxlu di ñafe ba bëre roi des arènes bari ñu ko mag jiitu ko ci làmb ji foofu amuñu jooju ful la moom am ful la ju tol nii bëreeg Balla Gaye la bëgg dañ ko koy nangul bëreeg Siteu ndam la xam nga lu tax muy ndam dafa am jom xale bu am jom la te am na fulla nag te am na fu mu teg bëtam te lañ ko doon jiñ teggi na ko te teggi wu ko ci ay wax wan na leen ne man lii laa bëgg amul xaritam bu gaañu mu tabaxal yaayam kër ca laa ko nawee man kenn du dégg ma wax lu ñaaw faralu ma ko nag ama kese laa faral man Balla Gaye sax du sama mbër wala déggoo ma man amaay sama mbër Balla Gaye suma rakk la suma xale suma doom la Balla Gaye bu ma saan daanu sama taaw man mere na ma ñaari weer ndax Balla Gaye lay nooyee mais man ama laa bëgg yàllaay def loolu démocratie lañ ne ku ne faral ki la neex ma ama laa faral mais Siteu dama ko naw mooy sër leader boo xam ni ànd naag nit ba kooku génn àdduna mu jël mébétam tabaxal yaayam kër Siteu nit ku baax la xaw ma ko de làmb rek la ñu xamante ci laa koy romb mu romb ma bu ma xamee ci image la ma xamee mais kenn gënu ko ñaata mbër fi ànd ak nit mu dee nu suul ko da koo këdd sax ca bàmmeel ba faalewu ko moom rek moo fi nekk mbër moo xam ni moo ànd ak nit ka gaañu mu defi pexem ba tabaxal yaayam kër jox ko
ak lu mën di am moo defar kër ga lu nit ñi wax ju ñaaw it ñoo xam moom moo defar kër ga ndax mënoon na ko defar ba pare jël kër ga jaay ko wala jël kër ga dëkkal ci yaayam wala mu dëkkal ci rakam te defu ko nit ku baax lu mu am yéene naa ko man Tapha Nar performance waaw ci digganteem ak Modou Lo ñëpp jàppoon ne que Modou Lo moo ko mën bu ñëwee da koy daan bu gaaw et tout keroog gis nga si ni nga xamante ne noonu la ñëwee. làmb kenn mënul kenn ku yàlla jàppale rek fi am kenn mënul kenn mënoo ba mot 100 kilos kenn di la man ragalul ngem mën a dugg ci géew bi Modou Lo ngem bu dugg ci géew bi def fi lu ne ci réew mi ñëpp gis li mu def ci réew mi kenn mënu koo critiquer kenn mënu koo bañal njàmbaaram moom Modou Lo mu defi pexe ba bëri Modou Lo jàmbaar la ñu ñoom ñaar ñëpp man nag Ama rek ci laa mën a wax waaye ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu. sa mbër mi moom it comme ci moom nga mën a wax moom itam dëgmal na bis de tak ki muy bëreel fi mu ne nii nag mooy champion du monde de. non champion du monde ban ci lan ci làmb la ko def. lim ko def moo gën a garaaw làmb. ci yow ci loolu làmb ku mën naa bañ a am sax ñu wéyale la nga tarxis nag gaa nga coow la jeex loolu làmb de yow li nga wax ak làmb ko soree. mais papa rek état bi mu nekk nii tere na nelaw ku nekk de. non yow la tere nelaw na jigéen nga xamoo li xew Ama Baldé ku jëm ci moom yaa dul nelaw ba bis ba jàll. maa la wax loolu. maa la wax loolu ah comme am ak Franc ngi nii ñu ngi si moom moo jiitu mi ngi suñu kanam. ñëpp nee nañ Franc man ndax dafa xam a def na lu ne yooyu yëpp ñoom la ñor rek waaye Ama Baldé laa wax de Ama mu pare. Ama mu pare ñoom mbëri ñoo la gën a xam ne Ama nawloowu leen. mais papa Ama bu pare Ama loolu la waxoon digganteem ak Modou Lo pare na gis nañ ko keroog bi mu ñëwee. keroog xam ne parewul. lu tax nga ne parewul. ma parewul ñun ñu ko ëmb xam nañ am na benn journaliste bu mag bu ko wax ne da ko nee na muñ naa ko muñ munuma ko muñ Ama parewul ba 2 heures du matin moom yónnee nañu benn docteur bu doon jàppale Ama pour mu war a bëri ci suba gi. mais papa ah mais lamb day toll foo xam ne da nga koy jeexal ngir sa ngar mi ak yàggaay ba xaalis ba coow la bari yëpp jeex yorotoo dara li ngi financé nga ñi lay jàppale financé nañ lamb ju def ay 2 ans 3 ans da nga koy bëri mu jeex loolu day am Modou Lo kenn du ñaawal jëllam wax naa leen que daan na ko jël bu rëy la ko daan kenn werantewul loolu mais dama ne la Ama bu paree néew ma du daanu de ndax jël yàllaa koy waaye kenn du ko humilier. nee nañ fi Modou jaaroon fa la ñuy jaarale waat Ama bii paa de te xam naa moom loolu du ngeen ko nangu. ñan ci waa Parcelles la ko wax. waa Parcelles ñëpp a dëkk. waaw loolu lañ wax. waaw yàlla baax na àggaguñ ca bis ba. seen diggante ak Franc. waaw no àggaguñ ca buñ ca àggee dañ xam ne fa lañ koy jaarale wala Ama leen fay jaarale yàlla baax na nañ dem rek yàggatul bis bi dañ ne loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. mën nañ ne daal bii paa xëy na li leen naqari woon dina leen neex. waaye ñun dara daf ñoo mos a naqari. Ama ñaata yoon la ñu indil ndam. toj na Pikine moom soo ko bëggee soo ko bañee moo la gàttaayam moom moo loolu du nit toj na Pikine de du fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg te caaxaan non toj na moom dëgg rek nga bëgg a dégg non toj na fa toj na fa de yàlla na ko jig mbër la mais nit ku baax la man léegi man tollootuma di wax lu ñaaw ci ñoom ndax ñoom ñëpp sama njaboot lañu Modou Lo bu gaare woon otom fi seen ma billaay walaahi dina waaxu ba ci fii nuyu ma yëkkat ci wër sëgam jox ma muy Balla Gaye muy Modou Lo muy Boy Niang muy booy man tollootuma ci làmb di wax lu ñaaw far nag yàllaa koy def ma faral Ama kese nag waaw mais mbëri man tollootuma di wax kenn lu ñaaw tollootuma foofu waaw di leen xamal ne nag Sénégal nit ñi nañuy rafetal réew mi kenn mënu fee génn nit ki def ko lu baax génn ci Papa Ngom Sedima mënta ne ba liggéey jotee dafa créer liggéey jël ak njabootam xiirtal leen ci liggéey ñu liggéey doomam jóg di jigéen créer xool xam ne baayam def na lu bari mu ne des na ñu ne ko lu des mu ne gisaguma Sénégal KFC dem créer KFC dugal ko Sénégal fexe di pexe ci njàngam ci moyen ci xam-xamam ba dugal KFC Sénégal KFC nag di produit bu sell yaa ngi dégg juddoowul ci réew mi waaye jëlee na ko bitim réew indi ko ci biir réew mi pour ñi koy imaginer te mosuñu ko gis mu jox leen ko fii seen réew kon bu la neexee nag
am nga droit waxal ku la neex waaye njàmbaar yi def katu lu baax yi kenn du ci génne Papa Ngom Siteu koo fi tagg bu nekkul nijaayam baayam la wala muy magam doon jàmbaar loolu créer emploi bu ne nag ci réew mi kon gaa ñi suñuy waxati nañuy xool li ñuy wax tey rafetal seeni wax Sénégal gi kenn mënu ko fee ñaawal ndax liggéeykat la jàmbaar la créé na kon produit boo mu créé bu loon produit ñaata yoon la fi nit wopp ñu ne nañ ko yóbbu France dañ fa am yaakaar yow nga fekk li ne France nga yéene ko indi ko Sénégal kenn di ci teg baat da ngaa iñaan rek a leen dab waaye kooku nit la ku am fayda am fulla doon jàmbaar ci réew mi créé fi emploi bu ne nag xamtal cey doomam bi ci gën a ndaw muy kumba sax créé na emploi essence bi fu mu jógee ñun ñoo ko créé wuñ ko kon lu tax ñu naan lii fii lañ ko créé ak lii fee lañ ko créé wax leen ci musique moom ngeen xam te yem ci musique ak ànd ak ki leen neex yor seen làmmiñ ñu noog tantama jaal mais Papa Ngom ku ko songu da nga xam ne lépp dëgg la du seen man nit day xam moroomam wala moo xam ku ko songu bu déggalee dina xam boppam man nag kaay ma wax la de diw la àndal lu tax ma faale la de te nag dafa njaboot créé ay nit yu créé ba ci man mi damaa créé te moo ma créé def na ci man loo tax ne création la ci man ba may créé di jàppale ay nit kooku mën ngaa def dara jëlee photom ne ko dang ci ko di wax say wax yem leen ci musique bi moom ngeen xam ak soo bi sax saagante loolu ngeen xam mais bu dee leen dugg fu ngeen war a dugg bu leen fekk ay liggéeykat yu ànd doon ay mag ak rakk ak kilifa ngeen yor seen làmmi do ñooñu ngeen di wax réeroo wuñu te ay mag ak rakk la ñoo ki njaab ay jarbaata ki doom dégg ngeen ah yow nag xam nga ma te dégg nga li may wax boo tontoo waatee rek pare naa te xam nga ni faalewuma la Papa ñu jeexal nag ak benn point boo xamante ne dañ koy touché rek muy taxawaay Fadam ak Buur Géwél gis nga leen ñoom tamit ñu nekk ñoo xam ne ñu ngi si làmb di def liggéey bu am solo critique yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy def jàpp ne que dafa am parti boo xamante ne fa lañ far di leen waxal bàyyi ñeneen ñi et tout. non seen liggéey la ñuy def rek man noonu laa ko gisee Buur Géwél Fadam ba mu bëree na fi kenn xamu ko ba mu duggee ci coole di jaxase pétale yi ci la ko nit ñi xam loolooy dundam xëy na yàlla na ko jik Buur Géwél ab Buur Géwél la di buur doonub géwél ba pare di jaay làmb ji te critique buur nag na ko gars yi di bàyyi xel waxewul sagoom de lu leer laa lay nii waxewul sagoom de waxewul lu ne saa bu waxee làmb après boo dégloo analyse u làmbam boo ko xoolee da nga ciy gis li taxoon muy wax ba mu critiqué ama ca Gàmbi ñu bari dañoo weddi ma leen booy dee leen déglu critique ba làmb ji ñëwee feeñ na ci nit ñi dañuy bàyyi nit ñi ñuy dégager ku ne di wax sa xalaat àdduna bi foofu la toll Buur Géwél li muy wax xam na ko li muy wax liggéeyam la l'essentiel yow li muy wax jàng ci après nga xool li ci baax nga jël ko li leen ci arrangé wul nga dem def leneen loolu la Fadam bëri na de Fadam mbër la woon ki doon toll mbër la woon de macha allah mbër la woon de xëy na dafa mënul dem ci affaire mu jaar micro bee gën a oyof. tonton ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax amoon nañ mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow comme ni ma ko waxee ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci disponibilité bi waxtaan bi neexoon na trop ñu bàyyi la nga tàggu. non yii nag bàyyi naa ko ndax léegi idaal li mënu ma ci moom dara lu mu bëgg ci man daf koy yomb parce que su ma nit la idaal sax ñun ñooy nekk di tëdd moo ñu tàqale di gërëm nag Aziz Ndiaye suma rak suma xarit Waly Seck tollootuñ ci gërëm Abim Ngom suma directeur général maa ngi koy gërëm di leen woon ne réew mii kenn ëpp ñu ngor baayam kenn ëpp ko ci jom bu fekkoon lu waay def wane ko kon ñiy def yëpp dinañ nëbb li ñuy def dinañ ko nëbb na li Babacar def supérieur na ko daf ci boole silence bugul bruit daf may jox sax teraanga ju mag yóbbuloo ma ko ci kilifa ne ma bis moo ko déggee keroog la ñuy dogoo ma ak yow deful di wax de dafa tey njàmburam bokkul ci showbiz yéen ñi bokk ci showbiz nag yemale leen seeni wax ci showbiz te tey seen làmmiñ kilifa dañ koy jox cër kilifa ak cëru baay te kilifa la baay la nañ ko jox cër koo fi takkal koy ndombal tànk bu doonul patron kooku apprenti rek la mën a doon ngeen yem te tey seen làmmiñ wasalaam di gërëm nag suma njaboot gërëm suma xarit yi bàyyiwuma kenn Ifra Alaaji Mbay ñaar ñooñu mënu ma leen a bañ a gërëm di gërëm Baye Ndiaye suma rakk di gërëm ay ñoom Maas Kokki Njaak xam nga ñooñu moom sumay famille lañu Fallou Ngaabu
ah xanaa restaurant bi ngeen fa ñëw émission bi sax foofu lañ ko waroon tourné ah mi ngi toj fi de ah kooku mi ngi fi def yu graaw ngeen jàpp ci nag ndax ci ngeen bokk ñëw leen beneen prochain émission bi fa lañ koy defee seen site bi nag yéen ñi ko bokk yëpp yàlla na leen yàlla musul ci seytaane fii kat gis ngeen gars yi ni ñuy tasee bu ànd yaa wax lii waxoo ko yaa wala lépp loola waay nettali wool ca kam la ko nettali ne la kaay diw nee na ma nangam loolu suñ ko doon leeral léegi seytaane yi fatu nañ leen di fat seytaane yi li ñu leen di fatee mooy loolu ni nettali wool ca kam la ko wax ne diw mii nee na ma naa yow kaay kii nee na ma nangam ci yow wax ci jeex buñ leen ko doon def léegi yëf yi jeex nañuy bàyyi yàq yi ñiy ànd ñu leen di ñaanal yéen ñii doon ay jeunes di créer bu la neexoon tëdd seeni kër bu yow jigéen nga macha allah jonga ma bu la neexoon nekk ci leneen yaa ngi nekk sa liggéey gëm ko ànd ak ay góor nag mu jafe lool ndax baat bu ne da nga koy dégg mais léegi fi nga teg sa bët yow xam nga ko ñoom ñi ànd ak yow doon say càmmiñ am bët bu ñu lay xoolee fu ñu dem di la puus parce que say góor lañu te xam nañ ni jigéen nga wéet ci ñoom am jom doon jàmbaar ñu jiital la boo manqué woon duñ la jox micro yi dinañ lay yónnee que di la ñàkkal fayda parce que yaa ñàkkal sa bopp fayda kon ngeen gën a góorgóorlu te moytu seytaane yi seen sud yi yàlla na ko yàlla yokk ba mu doon ay télé ci barke yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal ay nit ñu baax ngeen jeune buy góorgóorlu nañ ko ñaanal yàlla te moytu koo catu yàlla na yàlla musal ci cat. amiin merci beaucoup tonton ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yow tamit gudd fan ak wér tawfeex ak taysir yàlla bàyyi la suñu kanam ba si kanam ak kanam gërëm ñëpp sant ñëpp jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci yeneen i waxtaan yoo xam ne dinañ ko amal waaye rek comme ni ma ko waxee woon damay souhaiter un très bon anniversaire sama cousine sama xarit Bijou Fall madame Seck yaayu Serigne Saliou ak bébé Mariane sama sage-femme bu mag bi doomu sama tante sama xarit Bijou maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér xéewal ak sutura tawfeex ak taysir lépp li nga xam ne bëgg nga ko sa xol yàlla suñu borom defal la ko mbokk nga waaye xaritoo bi moo jiitu yàlla na la yàlla defal jàmm tawféex yu bëree doomu sama yaay Marème Fall jigéenu ma moo ma ca Italie ñu gërëm itam bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Luxury Home ñoom nee naa leen ñoom ñoo ñu dalal tey ba ñu mën a def suñu émission tranquillement ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen def li nga xamante ne moom mooy seen ay décoration maison si ay chambre à coucher ay salon ak ay meuble macha allah bu ngeen ñëwee fii parfum de chambre lépp loo xamante ne dafa baax ci kër di neexal kër bu ngeen fi ñëwee di ngeen leen fi fekk ñi ngi ci West Foire dend ak ci nga xamante ne ñoom ñooy chez Ndiaga Euro macha allah bu ngeen ñëwee fi rek lépp loo xamante ne di ngeen bëgg ngeen ko di ngeen ko am waaye maa ngi jaajëfal itam équipe technique bi nga xamante ne ñoom lay àndal saa su nekk ni nga ko waxee sama góor yi nga xamante ne ñoom lay àndal ci liggéey bi H24 maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax ñoom ñooy jàpp si image yi ba ngeen di mën a am ay image yu rafet jërë ngeen jëf